Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner بفيك يا الله وأما الهشام دال جي الأخيرة لأجمج وهي تمام الحاتمة موي مرح جي واخ جولي مرح واسم الهشام واي تلو جوي نك أخص مو gëna jago biha ci mom awlaati mo gëna yey neena ge des nako wax salatul hatamati julli marax waye na woyé ko salatul hishayi mo gën ndax alquran da ko tudé nonu ci bam né wa min ba'di salatil hishayi salasu awratin jojé ngay jang ci suratul nur so jor lo biral til wala yey nit ñaar ak ñeuk bi alquran ci fatiha wa surat akusar ci ko rak hat ci baraka to qira'atuha am jangam ak lu mo gëna gudd xalilam toti min qira'atul hasr ci jangum takusar wa fi akhiratayn na jang ci ñaar yu mujjé bi alquran ci fatiha ci ko rak hat ci baraka ci tan ci yalu ena ge mom ñaar rakam njëkk da nga ci jàng fatiha ak saar te bural ko boole ci am jàng lu ñu bëgg nag moom bu digg doom bañ a guddee ne suba ak tisbaar bañ a gàttee ne takkusaan ak timis yow bëgg mu digg doom nag moo tàmbalee surat xabasa ak surat duha diggante boobu moo digg doom di tàmbalee duha ba naa si moo gàtt da tàmbalee xujuraat ba ci xabasa moo doon way guddi mu fasal yi noonu lañ ko teqalee woon dañoo bëgg na kon moom nga jàng ko ci saar yi digg doomu ñaar rakam ñu mujj nak mom fatiha kesse lay am tay dang ko yalla boole ci ñaar rakam ñu mujj dañ ko yallu tum am fatiha kesse summa yafxal topana def fi sa'iriha ci mbolem ci liga kama taqaddama nam jité won rek na wasfi ci aw melo su ko defé neena bo xasse wessu duma la leral ci jang mi yoyu da def ci melo ci na ngay rukoyé na ngay sujjóot na ngay togué jël ma diko baabu nako xewon ci suba mo ñëk wax rek non la yépp di démé ci bobu yalla wayu ko def na sik andaw mu nelaw xam la haaj njëkk gee gannaaw ba nga julee timis te gee jotagut daal di sik nga tëdd xaat tàmbalee nelaw ndax dañuy bañ nga farlu ba nga yeewu fekk muxtaarum gee jàll nde sax bu fekkoon ne gee xasu jot ba nag moom bala ngaa saña tëdd nelaw faaw nga bàyyi fi sa wet koo xam ne moo lay yee nga xam ne boo naree sor mu daal lay yee waaye li wax nag moo julli nga timis te gee jotagut nag nga tëdd na bëgg a nelaw loolu lañu sik wala xaaju sik nañu waxtaan baax daxaa ci gannaaw gee li xawri daroret ñelu du lor gannaaw ba nga jullee gee ba noppi tam ñoo bëgg rek bu fekkee nekkoo di jàng nekkoo am gan nga waxtaan mbaa yenn yitte nga gaaw a tëdd rek gaaw a yeewu ndax dañuy bañ boo yeexee tëdd daal di biddanti suba raw la te nee nañu teel a tëdd teel a yeewu moom dana taxa neexum xel dana tax am porsik wa xiraatu jàng ya allati ya nga xam ne yu siru dana yàllu bi xaa ca moom fi salaat ci julli ga kulluha léppam xiya moom bi taxriki lisaani nekk na ci yëngal làmmiñ wa bi takkalumi ànd ak wax bil quraan ci alquran yàlla moom nee na boo ko déggee mooy nga yëngal sa làmmiñ di wax baat yi waaye nag bu fekkee soo làmmiñ yëngutuwut xel mi rek moo koy wax xel mi rek koy tari moom du doy waaw tari xel mi dong làmmiñ yëngutuwul dara du baax faaw lu néew néew làmmiñ yëngutu di wax baat yi doon ci déggoo ko sax li ngay wax bu wér du ko tey baax la gën nag mooy nga wax ko ba say nopp di ko dégg waaw gën jaa ñuy yellu daal moom la ci gën mooy li ngay wax soo làmmiñ suufe na waaye soo noppi nga koy dégg loolaa ci gën teew nag bu làmmiñ doo yëngatu rek moom day wax baat yi rek loolu doy na ci yellu wa amal jëfru daal biral fa an yusmiha mooy mu déggal nafsahu boppam wa man ak nga xam ne yël yi dana sës ci moom inkaana dem nekk na wax dawoo di moom rek daa wax ne bu fekkee ne nag dañ laa tudd biral ne la biral sàngam xamal ne kon lu gàtt gàtt nga di ko wax ba di ko dégg yow bu fekkee doo ko dégg moom biraloo biral daal lu mu néew néew na nga koy dégg ku sa sew di ko dégg waaye lu wees loolu moom daal di nekk ak yellu wal maratu jigéen duna rajuli nekk ne di yees góor ci jëxëri ci biral dina jigéen nag wut naa góor ci góor moom lay sunnaam mooy biral ci fañ ko diggale waaye jigéen nag moom da yellu rek te lu biral loolu nag mu ne wute nañ ci ñoom ñaar jigéen moom du biral waxiye moom jigéen nag fii hay ati salaati ci melaw julli ga misluhu kenn góor la na xawra annaha dara naka moom tam damm dana tàpp mooy dana lemu rek
wala tafruju te du sorele faxitayha wax du wërale waaye mooy du sorele faxitayha yaari luppam wala xaddu dayha du caageenu ñaari përëgam wa takkoon day nekk rek moom dammatan di aji tàpp mooy di aji lemu mënu sa watan tey aji ngëbu waaye ngëbu gi ba tey mook lemu ci benn la fi jullee si xaa ci ab jataayam wa sujoodiha akub sujootam wa amriha ak mbiram ma kullihi léppam daa wax ne nag mboolem melo yi li jullee ci rukkoo sujoot ak njàng ma yépp rek dañ ko waxee woon ci góor noonu la ko jigéen defee dañoo bëgg li ñu wutee mooy dañoo bëgg góor bu dee julli day soreele ay cëram ñu soree te jigéen nag moom taamuwoon mu soreele ay cëram ni kii dañoo bëgg boo sëggee ba nga xam ne yaa ngi sujoot léegi say bëti woon na sorenteeg sa biir say loxo sorenteeg say toqataan nga xam ne moom daal da nga yàng say cër muy soree bu dee boo dee góor te bu dee jigéen nag moom taamoon muy soreele ñaari luppam wala muy soreele ñaari përëgam day mel ne ku lemu rek bàyyi cër yi mu jege ràbbaloo foofu rek la wuteeg góor loolu lépp nag sopp la góor ga bu yàngutoon tugatee baax jigéen jitam bu ràccoon li góor di ràcce itam tugatee baax waaye ku ci nekk rek lañ la digal mooy lañ gën a sopp bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah ngeen di bës fii ñu sabone di fiika ya Allah